asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi di topp Lansar TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax. ñëwaat nañ beneen yoon tey dañuy ñëw ak yéen ci saar bii di xul huwallahu ahad, ay ngëneelam, waaye ci ki nga xam ne dina koy jàng ci ay secret yoo xam ne dinañ ci ñëw ak yéen incha allah. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku jàng xul huwallahu ahad téeméeri yoon yàlla baal la bàkkaaru juróom fukki at, waaye nag ba mu des bàkkaaru tuur deret ak lekk alal jàmbur. dafa am benn waay wala benn góor bu ñëwoon ci sallallahu alayhi wa sallam mu di ko tawat ñàkk, naan waa ji daal ñàkk daf ko xaw a sonal. Yonent bi ne ko saa yoo génnee bay dugg sa kër, dugg sa néeg, boo ñëwee boo duggee ci biir néeg bi nag ma nuyu, nga daal di jàng benn xul huwallahu ahad doo ko toog. waaye daal góor ga ba mu ko defee booba la taxali ko ñàkk. xul huwallahu ahad saar bu bari ngëneel la, saar bu barkel la. jëlee nañ ci beneen xadis wa an abi saidin xudri radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne waat naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, saar bii di xul huwallahu ahad day tolloo ñetteelu xaaju alquraan. mu ne wallazi nafsi bi yadihi innaha la taadilu sulusul quraan. nee na xul huwallahu ahad moo tolloog alquraan boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi ku jàng xul huwallahu ahad benn yoon di nga am yoolu ku jàng alquraan ñetteelu xaaj, mooy alquraan boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na wax saxaaba yi mu ne leen, ndax yéen am na ku ci tële jàng ñetteelu xaaju alquraan ci benn guddi. saxaaba yi nag loolu xaw leen a jaaxal, maanaam fa saqa zalika alim, loolu daal di tar ci ñoom. ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom naka la ko nit ma ne? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam xul huwallahu ahad. yonent bi na leen xul huwallahu ahad ku ko jàng benn yoon di nga am sulusul quraan, mooy ñetteelu xaaju alquraan. rawaahu buxaari. kon xul huwallahu ahad saar bu am doole la. ba tey ci beneen xadis ñu jëlee ko ci abi saidin xudri mu ne dafa am benn waay bu gis beneen waay muy julli wala muy naafila di jàng xul huwallahu ahad di ko baamtu. anna rajulan samia rajulan yaqra'u xul huwallahu ahad yuraddiduha. waa ji bi mu gisee waajooju noonu di jàng xul huwallahu ahad ci julli naafila di ko baamtu, waajo loolu xaw ko jaaxal. bi mu xëyee mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko, man daal dama gis benn waay démb ci guddi muy jàng xul huwallahu ahad bi muy julli naafila di ko baamtu daal ay yooni yoon. waaye xaw a xeeb loolu li kook di def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, wallazi nafsi bi yadihi, wat naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, innaha naka xul huwallahu ahad
la taadilu sulusul qur'an mooy tolloog alqur'an boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj bi mooy tolloog benn xul huwallahu ahad. loolu day wane ne rek màggaayu saar bi. mbokk yi, yow mi nga xam ne sa wayjur dafa génn àdduna wala sa mbokk mu mënti doon, saa yoo jullik farata wala julli gu mënti doon, jàngal fatiha salaatul fatiha fukki lixlaas ak benn, ñaanal leen, wala fatiha salaatul fatiha wala salaatu boo mën def juróom benn lixlaas, ñaanal leen. wala sa guddi àjjuma mooy alxames yu guddi buñ ne suba la àjjuma nga daal di jàng fatiha def ñeent fukki lixlaas ak benn 41 lixlaas nga ñaanal leen ko. lu ama am solo la. mbokk yi, beneen xadis boo xam ne day wax ci xul huwa allahu ahad. wa an anasin jële nañ ci anas radiyallahu anhu mu ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko inni uhibbu hazi suura xul huwa allahu ahad. dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yaa rasulallah, man dama bëgg saaru yi di xul huwa allahu ahad. xaala, yonent bi tontu ko ne ko innahu baxa, wóor na ni bëgg gi nga bëgg xul huwa allahu ahad adxalaka aljannata, tàbbal na la aljanna. kon bëgg xul huwa allahu ahad dina dugal nit aljanna. waaye nag lan mooy bëgg xul huwa allahu ahad? bëgg xul huwa allahu ahad nag mooy topp yàlla waaye bàyyi yi nga xam ne yàlla tere na ko. ndax xul huwa allahu ahad saar buy wéetal borom bi la, waaye bi wane ne yàlla kenn la. mbokk yi, yàlla ñu yàlla def ñu bëgg xul huwa allahu ahad. xam naa dañ koy yemale fii incha allah. beneen yoon ñu ngi leen di jégal bu baax a baax. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba beneen yoon ak beneen vidéo incha allah.